أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين nga Allah subhanahu wa ta'ala tentu min jarta tentu la wakola mbenna interim party leader kontona honorable Fabakar Kekendo tombon jata anala doku nyol mumi mbe APRC dingol kontona milbe Gambia anin Gambia e bantala banko din kendolu banko kanunte dingolu mbafolal mumi ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nda muhammad maronne mutana ni arjuma lungola nga ala mari man satalla tentu man sakalanke kitite la manso tonya manso dunya ni mo mario anil lakira ni mo mario alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin APRC dinkendolu banku dinkendol banko kanunte dingolu atol min kallamo nin hakilola mbaflal mume ko jum'a mubarak mbaflale ko jum'a mubarak adama baro iblis salam mansakunda adama baro bekuma min fole ila moy ala bake de menin kuma ko min fole ila moy ala bake eni maki sall alkakuwal min tabinin dumala adama baro ni senegalel tawta fe fitno mala gambia banko kan ila ma sakunday ben misalal de maki sall fanam ben misala ila mo nakuma kan wala bake nale fitno mala nal kalka borle nim balla alka finti gambia kon alla kulu ngobe tourner la bakono adama baro nale fitno mala alkalka burre kadun kulungola kata bakono ka findi kata findi senegal la alla kulungobe tourner la bakono billahi wallahi tallahi nallahi kante ala subhanahu wa ta'ala la miyenda woto altengun nale fitno mala banko kan alte kanala ale banko tanim faniala alman banko sambanu alla taga fitno mala nale fitno mala gambia banko kan atal watila adam baro banko iba sen lala diakuya adiyatewo akuyatewo nyim banko iba sen lala insha Allah rabbi ala subhanahu wa ta'ala mansa yakoto mansa ba yakoto nyim 2020 ila mansa ya bantale pak gambia banko kan koku ba koma nimiso anin toro odoron nimiso anin toro itanya abi jawiyala abi sangarla itanya abe jawiyala abe sangarla afrika mansol be karane itella dunia mansol be karane itella dunia mansol be karana gambia banko lale ani banku banku ya dabula gambia la 2016 election okono ibe karana gambia la gambia manke batra bankuti alngata de ala subhanahu wa ta'ala watola sida yalo nga foenung ame tan koy ko ile ministal ba Boubacar Tamidou may ahmed fadi sa manke ministati de ñem mo flolu ya ku tabi ikama na mo tayte adam boro benni mi salade bari di telefon ak akola abekele ni mi soledi Boubacar Tamidou may ahmed fadi atole kairo sodo gambia banko kan kotaki atole kairo sodo gambia banko kan kotaki albalo nako alamari masatalla mo bu ko neene no coalition government adli gambia dingol fel coalition government atul b2 atul min b da b2 albe halaki lawta bayla albe ni misala albe halaki dal ben misala atul momo be coalition government kono adama baro docteur aissatou touré khalifa salla hendrik gomes may fati oje diallo farma diallo tamba jang Hamad Ba albenni misala la wota bayla altota kerasto la gambia banko kan kotaki ala subhanahu wa ta'ala la wato le sita banko atole a campagne atole ñu ko be campagne
kagambe dingol tora abe dankula al kumule kang ala subhanahu wa ta'ala wa ta'ala sita ani momo da be ni batra kono 2016 election kono ali mo bonu jay karfa bojang mamad ali ba al bendi misala lawta bala ala la wa ta'ala sita nan alam mari man satallala wa ta'ala sita me daka diamal yele ngale ko ndol manke politicien ti nga fal yele ngale ko ndol manke politicien ti alala wato le sita ale bankota ni fan yale la atol ya mirako ale nyin toro min be la gambe dingol kan atol se kayro soto atol se kayro soto atol al ngata de al be to nyafu la gambe dingol di rote bayla ite adam boro belo le beto nya fula gambe don election al ya rid nya dile nga nyati na wala nga nyati no wato la adam boro atwete laite ita nya be jawiala abe sangar la nga nyati na wala sain ita nya be jawiala abe sangar la nga nyati na wala al ngata alhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ما سانه كينته ميتاكي وون ما سانه كينته ميتاكي وون الا بوس غا تليفون وون لويا حسين دابو علي اميران كامين فالين كتالين و تالين و لفالي على لا واتو لسي دان كويكو نين الله سبحانه وتعالى سنتا هيس اكسلنسي Sir Professor Dr. Alhaji Yahya Ejeji Jame Babil Massa Ate Tarra CDS Yala Abe Yankuba Dramere Tarraje Nga Nyati Na Walla Alala Watu Le Sita Masa Ne Kinde Ta Enjoy La Masa Ne Kinde Ite Mulbay Ami Balafriyakono Ite Amere Tetam Gambia Di Ye Moje Le Bay Gambia Amphosis Ye Amere Amphosis Mwileta Leti ye bala friya ke mol soram mile 2 iko lafa kudeta la ye soram mile 2 ye mli sama mile 2 ning allah subhanahu wa ta'ala mi dema e beta ram mile 2 andu betu la jele ida masa ne kinde ita kera soto la ani dara min tole e be mura na gambia banko halako be nyati na drone la ye mol tora masa ne kinde ya amra ni mu kairo di e defele ye bondi so jero fele contenta yalla ngey wonled ameta ngoy ko rite e amphosis foise bay eto ani Hussein Dabo ya de bondi le e defanam fele ye bondi billahi wallahi tallahi in kalti ala subhanahu wa ta'ala ku ganni masaku ndafana walindang ni aje be tenku nale bankoy basikal ya sendi masane kinte This is just the beginning. You are going to dance for your tune. Insha'Allah Rabbi. Ning ala mari man sata Allah santa. Ite mol kumbondi. Yeso yorol muta ye sorong. Bala friya kono. Ye mol muta ye bay. Bala friya kono. Mala ni ye bay. Ya alo neko ika kuriya minke amida sona la. Wane kumbandu nga nyil bay. Ibe sirin tek ye ala muta. Sa ide fana yifale ye fana bay de. Andu ite. Masa ne kinde ite andu ite imanyan taraw nyamade e nyande lon laye kitindi ni atra masa kunda malaf batara tamani laje e ndek yele mudal yede kitindi nyini ka gambia am forces la nafulo ya dunde min dole ko kanil laye jeke batal yonolti ele cordal emi lo gambia ele folalale ngatade ala la wato le sita ala mari man satallala wato le sita wasa kamara lamin fati kurubali alal hakilotu alal hakilotu ku kal walinang nali ajal be tenkuna meta kal dandalale alngata ala mari mansatallana masino hey nga fal yelen kale ko Qur'ano kono alako innama amruhum idha arada sayha
an yakula lahum hum kun fayakun adam malum masa kilumati mi yalon ko koko diata aba kelale mota nyinin kala ma de nyinke mota kiskisla ada kola oda sotola mo be nyin dunya kono fo ala mari masa tala se konti bo ode mbayla ni e place o dila ifanjije ifanji kine fansi kandi masa ne kinde nda ngay wona meta sanji kilin komanto ngay won ameta ko eko ning ala sonta his excellency nala nasu tiaranang ate taram sidia siala andung ala nafile asitanang kufula ngole dila ni manta kaso kono banko e babu lele wo ko laybe muranang gambia banko kan ibelon lebe kitin dila insha allah rabbi ala mari mansata lala mansa bayakodo may ahmad fati Boubacar Tamidou mbafulale ko ale kuriya minke banko kan analta taminto album murandang albina tonya fula gambia dingoliye alta dawda duniyale bal mutale kal yal murni nan gambia banko ka ale tonya fula gambia dingoliye ngo itam Boubacar Tamidou ale molkile ismaila jamela muso ale bondi ko rakonole ani ko dallo ko ale bondi ida para ida kendo ngomin kalo e kafo ismaila la muso eko mantale bente ndafa namba fo defane eko you have no future in the PIU, write it down, you have no future. Insha Allah rabbi ning ala sonta manso mi sango dai banko da sain to nyabe sabati la gambia banko kan sain to nyabe sabati la gambia banko kan to nyabi na labe fania bela I find the gambia banko kan gambia dingol gambia din kendol ngale ko al nga findi nga tubo sendi nimmi man son ka finna ka tubo sendi iben nimmi salale wallahi mari ben nimmi sala nimma sakunda faniale fenan to nyale be bon andunga nyatil na walla andunga nyatil walla ala mari man satalla na man sino la ta'khudhu sinnatu wala nawm allah ala na man sino anam man jinkale fang sako kasino adiyata gambia do gambia diye his excellency sheikh professor dr alhaji yahya eji jame babil masa walbe muranan kana gambia banko mara atele muranan kana gambia banko bondi adiyata gambia diwo gambia diwo akuyata gambia diwo gambia dingo his excellency sheikh professor dr alhaji yahya eje jame babil masa atele muranan kana gambia banko mara udp political party al kasarata alala wato le sita adol banko den kurumol banko al babu lalale albita mani alte murana banko kan kotake banko den kurumol ale banko bulal tata wala mal tatoti aprc dingol banko din kendolu ali fonyo kele moy pamod bojanna hala ko le ba feño la pamod bojanga won ameta kabrim be wonin kele abe mol ko ngami won pamod bojang sadio baro fadu kamera nganyil won ne audio ko not mimien na audio folo la moy iba moy la na audio ni korole star fm nge won fat network nge won qtv nge fana won ngale ko billahi wallahi tallahi ala la wato le sita hay gambia dingol to nya binala fania bitakan esafal ite me fangolong esafal yo hamusa bopa yo ya tawasiti rrc yangi wasun jiti ñom imam fati man mané ka fi dama waral laaj luma bëgga laaj te yu ya gene ya ngay dem ngata ci ak suñu president kok moy mo lamine touré nga ne ko mu balal la
yo xamu sa bopa suma dikandak yalla billahi wallahi tala yo xamu sa bopa gisso dara yow yow Issa Fall yo gisso dara ñu dem de ñu dem ba ci kanam de yo gisso dara. This is just the beginning. You have not seen anything. You'll be perished. Yes. You stand. You insult our leaders. Esafal billahi wallahi talla. I swear by the Almighty Allah. You have not seen anything yet. It's a bit halaki lale. What the baila? Dina nyaton kolu. Mba flale ko. Dina nyaton kolu. Esa fal ya lukmandi dunia television wala nyati dum wala dunia be ba jibel aka bulala kuma jaw falma naka binala ka bolosi alma ala fayta si tele bungoto alna si tele bungoto ay murung ay bolosi alma mo kanalo ay juta alla Issa Fall solmandi mereng mereng ay juta alla o kola akana fako abal abinal kan kanaka bolosi alma ke wabo kabden abal doya kan television do asita wolto dunia be yaji aka bulal la kal doya nabina mo fanan kan ala fal kuma tele bu ngodo kiw tv itol min bebe sirin ti alal si alo afako nga kuma ko min falma al hako boynde nge dunya be yaje mo kana mo lamin toure kabri Issa Fall be doya kan ti rrc ay kuma ni ti ay kuma ni kiw tv le nana de kan ni duma la fako nga da television bu ngodo mo kala na ay jutuna dino la oko la ngana nga fako mbo mare sikandila hey ase mola nene no mote ala subhanahu wa ta'ala nene no la wallahi mote ala nene no la Issa Fall man fende folo Issa Fall fo de se halaki kabita lo tay ko dinol be kanyantale ida ko dinol be kanyantale Issa Fall ida ko dinol be kanyantale ti amara ala mari masallah be karo kelele e man fende folo jang ngata. And then you will never be a president in the Republic of the Gambia. You will never ever be a president in the Republic of the Gambia. APRC dingolu. APRC dingolu meta ñu fulale ngale ko. Contano dron. Foja nim babil massa basimu la Gambia banko kan. Meta ka ñu fali len kale ko. Contano dron. Follo minna babil massa basimu la Gambia banko kan an wolu ngoma jam fa bake present jemel dungu Gambia banko kan fem dine tije wato bantale pak His Excellency Sheikh Professor Dr. Alhaji Yahya e jiji jamme babil massa abasimu la Gambia banko kan mamme ko take billahi wallahi tallahi man me bake kotake alala watu lesita faniala bonni Gambia banko kan tonyale bamun na Gambia banko kan foni ngol meta fula len kale ko ali sabara li muña masa na kinte ay toromilla foni ga dingol kan ala mari masala na masino de ala mari masala na masino nga fe fe faali am ko ni dialom billahi wallahi ni masakunda tanya be jawela be sangar la ni masakunda tanya APRC dumul bina lo la fang e baloka fa ni moliye anin atol police la me de kal wonne atol min nata nan kana mol aras balafrial kon altale tu bo sendi wato bandale ka foko ga tu bo sendi kulta da fo kota la fuwato banda pak e ka fo kana tubo le sen o tubo ga jabi de His Excellency Sheikh Professor Dr. Alhaji Yahya e jeje jambe babil massa ala mari massa talako amanke nakumatid ala mari massa talako atani multemo asi yam fono mo fulul tem atani multemo ate alamiyentol da atenen dol temo asa yam fano wala de bar mo fulul temo fa sa kiti o tewol tema de His Excellency Sheikh Professor Dr. Alhaji Yahya e jeedame babil massa milye le korata balafrial kono anile moto esa yam fano wala de
bar momil dote ka gambe dingol tora ye epi arsila akantol min 6 ye motol min 6 ki tio nyanda kera wol mwaful ki tio nyanda kera wol temal de ani lota kamil sorong ares batafri ya kono e katata kito busimil bulu ki tio nyanda kate wol temal de ala mari masata lako mof ateni mol temo avi yang fanula wala de bar moful temo fasa ki tio te wol temal de Gambia dingol mbaful al mumeko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh badingol kade mumé konton momona tona konton la balé konton nabi aramis longol la sa pogo almost mbé talan nani mine tetan lulu anim fula alhamdulillah rabbil alamin ka alama satalla tentu bari jongodum ima fengo fen soto na manke ka alama satalla tentu atun abe diari na abe kuyari na isalon ko alama satalla le onato dila alama satalla le o kolia laika atun dedum nga ala tentu atun epi ati fana nga lonko jamae alama satalla tentu bari ku jama be kering kule asabu fana adum fana ni alaman satala ma yitandi na nte nyobu nya la fana oto kama bi nga lonko jama ye kondum babel mansato bare bi ibe sonna mako mansake wolem atum bi ibe sonna mako mole mi ya lonko e gambie dingol fonkale yo menna kacha kuma sala daminto wallan safago mbe masakunda ya marla Allah fiel government mbali ya marla mbe masakunda ya marla mbe masakunda ya marla mbe president ya marla mbe URR regional authority olfana ya marla kabo governor la katafo commissioner mbije kamurna woye kanafo IGP and CDS aning ila campo base campo la commander mbije ani fembendi yalonko imut authority olti masakunda la karoto be yamar la nyina sefol alisin fata simfa min sali dema min sala dinngol fana min sala maral mol fana tankano yamarom minti wala nyutiko mbey masakunda yamar la nyina ko let them pave a way ka djeko yeta ini senegalais li diam pour min satna ni funding ke ni ye min muta ya samba senegal isita ini senegal mansakunda wala isita ini senegal sojarol se si ya ko ni kacha ye funding ke ni mbula ay senan na banko kam nga repeat kota ke mbe mansakunda ya marla fem fendi mi yalanko imu authority ni do ma hachilo soto hachilo nyi futan la ma yayi tendala ko e nyanta ka sile ka kachake kaje ko e yetaye senegalali noma imma ila sojaron le o ila gendarmerie le o any of their authority mi yalanko wala responsibility nyi mol mi nyi muta kata ka si ini e kacha kaje ko nyim fondin kenyi ye min samba ye min landi la loptanoto wallahi lapta min samba la kaswoto ye diamu pour i se fondin kenyi bla kal hatchile blandi wati dantam ko ma senegalel dun tanan gambe jam wato min na yire timba do ko be keri basending jawbending rada jawbending sate ko no abe jimara consequence tundolto wo wato senegalel dun tanan ini ya gambia no le nyosa ba ini gambia timba di lal ya nyosa ba timba kuola e koy be timba nyi mutala gambia no bulo kono munena ta ke nyosa ba kono senegalel nyaat nan kido feten ye kido bum briya bunduro ke gambia sojalol mimbi je woli ye mutan na tundole kono ye mutan na tundole kono meri dunta na banko ka ye muta wato mina ye hand over to the gambia police forces police ol natne sikana basen jawbendi sateoto
bidiye sikana jawben din satetu enat ne nati po passes police station oto defango tata fomputa do passes station oto bringa ci baro ni moy ntata purka ko ni keskin mbango ya long mimbe keri alhamdulillah alama satalla natnan dema ntata je nga the whole story moy bare biren dunta ngamune taraje senegalais ni imé solo imé bulol hankof iman tous le kala namanke ke sindi gana comptoir police ol ka sida mi ma pangole ening complain anol ye ño face e be siri wolto foddo famu wulta kata jonkon kono anata faye moma danda ba natra gambia dingole ise danda e be senegalel mala tulngole e be chakan kanje ini be jelolla yo kala ya kam min kama because wol manke gambian olti but futata je ngani ne fo cid olba adu nga cid o min tare je wolen jobatiti nkay ko atol ye mol ya bakle nkay ko al ye mol ya bakle atol al bal la ni non se sia min ni atra gambian ole ni maña si fete tenung ya tra kaso kono al ya soro but because it's a senegalese min botana na ala bodulato adun tan gambia banko kan ay kido bum ay bun roke min kama wala nyitiko ño sabo aliyo senegalais fulol nati mo fulo forest man e manke sojarolti manke fango fenti na manke forest manolti aliye nati aliye sindikoma al nibe entertainment nola ngay ko natran problem gambia dingolti bayri aliyente muta janna bi aliye muta wato min aliye muneke alkal bala kiskisro lalla kiskisro fango mam bang alkal kan soron alex selo yele ni bare mi atra momandi mi yalan ko yimo gambe dingol ni atra gambe dingol ni nge alsa batra ya soro bar senegalel al ni social ya entertain mune na ta kewoto e koy kolle sotonam from bangul headquarters mi e yamar ni nako ye nimmol e kanay soro minister bonam bring kombo jang ate fango eta fos basse kata ka o ko nyim facilitate ye bula hani la fango me laje wala astaghfirullah natra ye laje le woto asamo ye bula bari me solo natra ye laje ni no len drop bar malla ni nako ye laje bar natra ye laje le asamo so manday nat ne bula amanke ko telephone ngatar wato ngamim fonu wala nyitiko gambe dingo hayna ya soron kaso kono because of timba ak timba do kwalete ya muta jawbendi bar ya muta damito wamu senegal la territory let aduntale ya charge ko dola amurtana ka wako do nyin sika ka samba o mari nyol ya mi ya charge ko dola bari wol yalla masim mal muta atatra pour ko wako do jo biraw ko do jowo kola ina na muta wala nyam ya samba kaso kon ngaw be fonu sedum ko around 2017 ni manya 2017 2018 yo funding ke muta ya sorong gambia la massa kunda mbela effort ke no comme senegalel ka ke nyaminto ya tol kol atol la autorisation ke kol ka fo ko alkari bulani Gambia atol hami ali hamo sotel pour la banque dingol yene ba but instead ali banque dingol la interest jibe alman nawo interest fango soto e hayna ye soto a hayna ya soto wo watola foya bula le foy mabilon e mabula malon folo bara mu kulati mi yalon kakeda bi na gambia dingo wo sedun na gambia banko kan jang senegalais li dunna gambia banko kanja yena ya mari muta ya bum ya tajerinte ya muta ya samba kasamas senegal atol mansa minko atol be siri molle almantano pour ka ko ni facilitate ali ya negocier ya mari bula bari already aduntay la banko ka the only solution here is to negotiate bar senegalel kanajane e ka jankadiani ba selding kuol ke na banko kanjang alka sije
ñi mol ka du nan jangi kaju wul di ak wolke senegal so jarol al kasike bula wo ñama al mantusna wota al tali ak wo negotiate bula ba negotiation fam man sa ku ndabe siri be day kromol yelela siol be du nay dakono al mantra fokol le ke kam bagu dingol be toralal bulol kono hani ka wulota ka masaya placeul dialogue wala ka placeul dialogue wo wulo ñeem banku di ngol mara wala fessiata ka tol di ka ni bankol ka banko dialma because bi albe mu nekké kam minister of interior minister of foreign affairs hein none of you the governors minister of justice none of you albe daye colombie yelo la drone. You need to take a step. Mol kuoku dunia e kanyato li jibe kana simol be damito kali wo jibe ni koy be wala jibe la be mistake la ni koy be jele jibe la drong ibe mistake ben ali wuli aleta alni senegalais les négociations ok ya mari bla ay senam na banko kan e na jar roke gambia ja to mado natra habita senegal jarlo la waseke ko intentionally or based on the support or agreement between the government of the gambia and senegal then I tay jarlo keje alin kana ñoo jutandi ñoo la alin kana ñoo jutandi ñoo la na borin ko laaje ministry of local government and lands ifanam be yamar la nyaaw nyamna nyaama ni ñu audio sol ce futan walma bi diala ñi bakem alal hatlol tamandi al kanal hatlol ta kal sink samato no al kal samato wulinde al sink simol wulinde ka samato ñinke ka hatlo ke samato ko al yalla samato londa kam al kali wolke al kali si al hatlol kan local government and lands al kanasi al hatlol kan al kanadoro al hatlol kan nal ka okay hatlo bu ka yurwano a population of even if it is 1000 men mo clean la ko man nat na yow mol betora munem atulat nyatu kuolti biratol sita woni bi tema land dispute atal bu hatlo buka al sonmol buka nyin di yalla ko ni nga nyin kenota mo jamalake baluno nyin kenoto ni nga ta for settlement and in for agricultural purpose tumale ba sambalon yo la nyato sakotuma ka kenolta ka wafi mo kilimola atena e naflo nyin wokono ñu ko totan mo clean nafa mo clean wala ko wose banku dingol tora wala kabilo la ko tora kabil mol aseo mol tora mo clean just for a mere individual ñimu hatil mayal a tolbuke mirano ko ni nga ñim placeo di ñi nakodo aka banne kodo mu bilati bar mi yalan ko abe fu aba krakane deli on a daily basis pour asala naflo soto no ñame asala dimbal domon bi no ñami alme mirala dimba mi mba ko ma sakot ma mo jelu mi yalan ko wol would be affected in this land ye mo jelle soto ko ma al komu ñu jos wonna gadi no albe mu nekk lala ete ñi kenota yaadi ido mala pour acete acete na pa acete na pa bar mol mi mba ko ma mol mi yalan ko wolle tam ñi gadi no mol mi yalan ko wolle tam ñi kenolti ala manke ñu jos won damati atol hatlol bu kay yur wano wulo na la wuliyamu me abukasi hatlo kan mulo na la wuliyamu me abukebu hatlo kan
wotal fana nyanta kala multimi yalon ko al kalisi al hachlol kang al kanadoro al hachlol kang al ke multimi yalon ko be hachlo sotlale hachlo mimbe yurwala al kanab banku dingol tora na botaji na kendingo moy abe diamol la a travel isin kolema bara man ka damati animadi jobate fana diam tale nga jibe mbe djumale sot la force aba ila le masana kinta ya bay wala petiaka man dim kol me fam fasa nalmal fam fasa siol be fam fasa la le because momo konto mo manding ka dingati be nyim banko kan kelo be noma because itel camera ko itemo manding ko la ti ade be UDP la Aliya ma ka mimfo ako manding ko kelo le be noma bar mi en jahali mureatna some of these tribalist individuals nie mandika killing na kuma iko ibe manning ko lekelega hanna raye tonya fo loya da boyne iko ibe mandika yale kelekam ye masane kimte bay alko ibe mandika yale kelekam muneatina kende malbuka dol ya mari nyinkola sala bi ko si ko yundi bi manding ka pati wala ti say momo na tar manding ka konto mo bela di te famu manding ko ti iba mo manding ko ti o iba mo nsc wo sirati bare e famu manding ko lati paro nala molu men agri say wala mo nyinti ko e hol mol be bon dije ni aje ko fulol mom place jama ba soto soder kunda ke ke no dulalto because fulol e karambalo si atale fulol fulol la karambalia ite fase karano fo e wo fulol siba because ni na tajibe fulol tomado isa fo english bare karantal de alin kana ken ko ni moy alqurano kara wala arabo karan nsa fo ko wo mari man karan comme tubabol kam mim fo misil molia bare alinga tribalism fo bondi ndam mangol tema masane kinte ni natna ya investigate masane kinte ay kool wi beke ay battre ya ni basaldi ya kool min beke gambia banko kang jang masane wondi din jamale tora ay wondi din jamale tora masane bare ngata be futala la kool to karambalo siatale itel pala itel ite palaso palasi be palas to ita maral nin ko fulo karambalo siata manke nyinti ko fulo manta karam moto de itatale bari yalo ne ko itele ya fod kube kuto palasi be palasi to sojer kunda ba anin dula dol beje fulo mo soto mafo ko dibite bumul nin loyal la karola fulo li palasi bal soto wolto ade be wolto le fanam bar nina ta karado la jube fanam e man sembo soto sako gambe fulo fu are ata nyame so wol mawo be sembe soto dula to bake ale a onna sam siol min be fu are ata e mawo fo fo fulo fulo gambia ala jube ala bon son from gina konakire so abe wol nyama right now il a fait que fulol le marandi dula bela ani biko saraw lolou itel ken itel mo djuruma la sappi kanete itel kay nada itel mon pala soto nyendul alto itel ketel ke djora la ti doro ke la ko do yous boti itel mo djuruma la sappi kanete itel ma entre na fa soto nyendul ato bake ok melia ko soto nyendul ato bi right now wala mu ibe tageto membe kerin jolalu ilafta su jola sojaro letala ka sembo dila because kaje ko ya jamme se murnare e bolo koto manding kol bala fa ba bala koto bar manding kol siol membe be dunia kono la ibe la lord la fale bar gambia manding kol wala lord la de abdo sarim bake bake ma fale bar membe be da sarin ge o sembo wara ba batal nde sana bala fa ta manding kol ya gambia manding kol ba de ta abe ka burta la ilaha illallah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ala barka altanom minti nimoye toña palie butu wala nyinti ko amariye mandi kollema nimoye mo bay e loya da bo bay janne alko si kelo le binakan e kam mandi kolle kele bi alfelenti albe nyi wuldi ya kumol fano fokan yo sayi nga lamoy madi si se laban yaa jame alsonta almanson wato minnal ye yaa jame kele bi abe koylal mako aliya kelelel batre ya kamadron
bare mole mi yalon ko bi albe sonni ngama ngata ni mam madi jobatel mi yalon ko yaya jamme toña toña nana kuria anala dictatoria anala tilimbalia wallahi nabe gambe banko kan senegal sojarol mandolo mi e mandolo min e nyamama ye boda cross kana kana mo ares gambia kono o kana mo faaje e ba ita tsaila fa ita tsaila to nyabe mo klinete ya jemme to nya ala mo fa we continue back bari yara fang niaji senegal nyamandum tulla ya jemme ya tinne senegal nyamandum tul wallahi badi mula ko para fa wata mbijam be kamfari wallahi diko kamre gambe bango gam security forces tewdo sen soldier tewdo gam senegal soldier ko bona senegal e balo ka firing ika kontare ika kufan ika dum gambe na bodara ka boda cross kana gambe bango kan ika gambe diru muta yo madi sise mbe jambas mbe malal domanding yalang in the year 2017 biring senegalel bina kanjang ani equasi be dunkan nanjang wato minna they are foreign forces biri bina kan aljiko nal nganiyo mum minti wole nyinti ko yenaye gambia destabilize pour ise yaye me sotono nyami o wato batrol bebe diaring wala abe diaring batrol be henne ba futu balol bebe diar abe diaring wol henne ibe content ring sorry ba futu balol bebe content ring o wato momondi ka mimira je wala nyidi ko equas bina kan ni natay be yaye je metar la je lay ba kelen lal fo equas nat nan idunta nan o wato senegalel mantra komat toñamo kelinati ya minka mambetia bare fonse toña fo ñewé wo wato atol lebe tikatika atol ñom ba futu balol atol lebe tikatika kan albe content rinu ko senegalel ni ecowas kana dunana andu it was led by the senegalese forces kaduna banko kanjang wo wato al ngani yob minti ni atray tol duntanang wo wato yaajeme manta fitno nata ke banko kanjang ni arrapidno ke danum banko kan ni jamale be torala je ni jelle be manto rosot la je na belon albe yalon ko mo jamale be torala je e ko yaa jambe la mo fa bare e hatchilo ba kané ko ni arra mo fa mantra kering wala saya mantra kerin dunia batrol ni wul dingol ni ba futu balol be siyalla num banko kan wala na alama satalla fa wonat na saya nati pour mol be sisi la ilam baraku wala dunia ko no jam ni la baraku won e fa ko fe min bara isalon ko ni fata alama satalla be konti bolala wala na saya nata bare faraw fanan ni adra yaaje me alkamim fo aka molle fa natra ma mol fa ah tuma do ba sel dingol wala ba futu balol kom min kamuta ko item madi sise albe siala num imaje wala yatna ba futu balol ye banko bula ibo kana banko kan e kasi bandala bankol kan ka gaw haw haw ko wulol ñinam woto yaaje me ku kendo ke ni atra yaaje me ma ku kendo ke tandum bi banko tiñata koma be tiñari ñami tenum bi banko tiñata kama koma be tiñari ñami natra tolanna aliyat rabanko tiñata aliyat rabanko tiñata sañi atol fana be kontiné la maña minnal be minnal ye kontiné wala bi be tarla min tole wala ñinti ko be burkata so yaa jamme natra tol ka faro minke wala bije woto alhamdullah ala faro wala yatna ba fudu balol min kamta ko item mali sise ani esa fal ñol an odas wala yatina wol be banko bula ye banko tu kairo kono so wo faro itele se regret no wala bar mo dolte regret lala bari we kairo natle ni etende ikagambe diru mun ci dola
ikana ngur ko ni kambe diglu muta eh mbadi ikatela ni senegal loptano do ikahan ko fo buro play buro da ikanin ila e atondi hospital bedo eh moro moro masi bokena al konto le kero ke nyina la kambe diglu 2016 coalition kambe diglu carte fo nyina la bango kombe kere senegal e jomret konto le carte fo yi natra hachilima bebulu esanyin ko lonko gambia security forces te pango fenkeno la nyindulato bayri biri nata ekwas nata wato mina ye gambia security forces la kidol bebusi alla commandal sol mimbe jang alla president o mimbe jang wolle ani khalifa sall nyol be wolle ya marodi ko gambia security forces sol ye kidol han over ye kidol be han over hanni atra kidol bebulu nim alla president o katra senegalais la poso kono e ka muta ka kay la poso kono yamira itol be keloke no la nyade because ya lonko ni keleta na tay be kelela itol la president o itol jikita minna abe senegalais la poso le kono itol ni minul kana kele wo mari be itol jikita minna mimbatina ye kele wala ibe keloke la minna kango kan wo mari be senegalais la poso le kono sañi yamira be kelno la nyadi ebe kal la nyaadi la so nying ko mu hatil malati pour so jarol ye keloke is based on the command of this the president wala commander in chief commander in chief wale sati nanno ye kele wale sati nanno ye te kele no la because ñim manke operation colti ñim mu fenati mi yalon ko banku nim banku tema natra alla president o ye betula sino la abe tula sino la kamba kabe sino la ñami yamira wol be mamman no la ba ite mamman no la ñim betata nata alla president o le ñanta bola senegalel poso kono alla president o le ñanta bola sino ring ila poso kono abe sino ring senegalel la poso kono wala yatna senegalel be ñin jutandi abe kay kan ibe na banko kan jang ibe na banko kono jang gambia itolle gambia control itolle president au control mbe tambo min to itolle president au control ni itolle president au control itolle kala president au kanta yalon say iballe ibe at the soul of your country at the soul of your country ibe siring alla banko la niolto wokola yetra bantala banko de yal kova ni yal kova itata kona kona senegalel le bije bi ni gambia nol ko be kelokela watra kidol table mune be tarlaje abe tata nata alla ni wuldim mol wolle nyinke sakoduma masane kinte ka mol la kidota katake jani ka kidol samba senegal bi maje me toro mi gono biri kidol samba senegal ka kidol lol ke samba senegal senegalel nata jang lum minna senegalel junta na state house jilibati advice mejo jiba ay masane kinde advice ka ko this is an offense this is not right pour mi satna alka senegal sojalo foreign forces ke bulay dun na state house okon fay kata na amorito ka na amori yale ka jibe mimbiye akoy ko this is a big offense e mune fay ye mune fay ñana na mansal ne demal la fi gilbat la mejo jiba bara wato be yimbe bebe kere wato mina albe dering atol ñon sifal al yal wuldingol be soron alé denan fano le takal solimal moromorala al mantra fengo fem fokam fo bil albe diam la wol dem farare ngol ngila audio laban ni nga laban se saw ma sa nek ndela ko wol signa fu la ndiam na
adun teni Senegal soje rol fong tebo ni e bala firuke ikana musla hade gambien soje rol kana ika fa anga fo fo min be keri en na modol bali kote dun Senegal moro moro toja toja gambia sain Senegal fo sinale gambia invade isnale jefen ka ye banko ye bankota yes they can do it. Definitely speaking, they can do it. Na intelligence, you know, Ousmane Sow, kafuko itole intelligence, itole for intelligence, sa itole intelligence ni mune di itole ni kuf, itole mune kuke in black. You are come to look at more to bad boring, dika kuma bad for, kana nafro kasara, ni president barobita, kakini bali siga, kanganya, ni ko police olu, paramilitary olu. Niko paramilitaire lu civilaru le haynal e ko beta demonstration la ye kribal ye pare e camera ko ani bio ñu bepp ani bi maro e dim banku jumaal kata cele atara civilaru me la ko tite bu fente bu wol ko kata demonstration la e ke pare wol kam isila famu be du neje pare famu ye helmetol du camera ani bar ñulu mamra ilin banku do la fa ñaf la gambe kam moro bara fa warka gambe la ko fo mo malo ti say I'm telling you ni ma ñi ma sa ku ndala bondi gambe la ko mo malo ti senegal tribal kata lo bamba tenda farfa ñi badala i ka fo dia ko be cross la le force dia ko ya eh moro bara fa warka ni mira ibu ke mira no ko ta Mkonga mtolie masakunda kutola tombo. Adamu baro. No wonder. Adamu baro ole. Adamu baro fongi mune fanyi kumoto. Atole asini. Fanyi mimbele ari Senegal la lopitano totengi. Ina ta hanga emiserve a droku wa foreki. Miluwa ba nyama. Senegal soja rolo. Senegal la security forces. Nyanta Gambia la security forces olu. Nyante injajlele. Ini la yudi pinkaya mume etonya le fo odot crime kijan abota dum dalla banko kan wi leftala le suratala ni gambia la security forces ont sta noma ya arrest ya koji be bakale nyame fo badi le senegal la fota de le senegal bar senegal bu kaw batou de senegal kamale ka boda cross kadum gambia kono ibita le fra moment arrest leta arrest wallahi hanala baro ni le fra arrest ibita arrest le ibita arrest le Gambia be Senegal le bulubi abara fa warta bari adama baro len duabur barna security forces on fatan ni mula malu bundalati ila kibiro ni aji dron iko civilian on lebe demo season on eteno yo ni ndodu eni la kube eni la udp kaya mume yeto nyala foto amanya nakela bari yalon koku na sababolem atolla sababo nati molie atolla sababoti atolle ñi mantoro dundi mol kono atolle sita bantala bankol ka albal albe ngafti ngapti na ko burol bi ya felenti wala na bira folod langa mim falle wala ñitiko gambia be banko min do mala sama mbele ba do mala bi mbabu do maru watole kono ma sane kinde yanguba drame and the authorities at the military Gambia Armed Forces rada adama barona la man sakunda aliye ku jama investigate banko kan janna bal senin kuma famo fale ko masane kinde alnyanta panelo lon la membe masane kinde investigate la al wuli aliye masane kinde investigate billahi wallahi tallahi naliye masane kinde investigate al background ol sot la nyanta masane kinde procedure la minna ba kitin la minna masane tajirnta balake banko kanjan minul tata dafo han ke la kodolta masane kididol mi yalan ko wolle dun tanam banko kanjan kididol bi je mi yalan ko ibe num banko kanjan wo kidol be bu kaje al masane investigate so many atrocities were committed by masane kinde ka cordal sang han ka mansala ko dol dundije yaay jamela motol ka du moto dol ta ke la pendro falling masane o be ke janne
kata ke wafi Guinée Bissau kata ke ki bantala bankol kan ke wafi masane obe ke janna al masane investigate en forces la kodo fango masane ya batra do molke aya batra do mol ala investigate nalia investigate you have more grounds open a panel and then allow independent or allow soldiers to come and testify hanna ralba ke la kullo le kono ali allow ayena ye testify ali dun kampol kono ali la problem long al sodero la problem long yang badran ko ni investigate yalla munem problem oti between the Gambia soldiers and masane kinde ni ko ni investigate masane kinde al sa sorono soronyal mi yalla ko is very easy hanna ya soro la nobody will dispute hanna natra ta da court of appeal ate winno la because masane tayinte ya balake banko kanya kal tendu kal jay momo nato na ko ndong la ni la sidu lato al nal badi male prof badi inshallah ngali konto assalamu alaikum badi mo forum mo ntano jay mane assalamu alaikum wa rahmatullahi wa sahibul barakot gambia bare na manden ka ke barka mun fo to sur volonto nyat iko ha sidia na be noma woran na fikia iko no be noma iko ka kaum be laila iko bare ni keta motu mu yalan koy kum fata kabrin so manda fotilo boyta e ko jawabu ka kuno ma o e ko lo nafiki ani lo hasidial e ko bu ka kuno ma do ni non to nyat bao atay yudi pinkadin di nafiko nin fasikol ka banko kaum besika ka be la president barola en banko kaum ni tata la kokun kesikesi ika fani ya fi mbale taraduma fani ya fi un iko taraduma barinta kay fo gambia an ko le to sur ko atel udp kadin din ku balol mu yegu sen da bala ko se kan bala ko land lal be ne tel mal bal mal kanado ha barna ka ta hanabe ke la lokon krente be wu sen da bo man se an lamba man se an lal yaron hadi madum fere ni me buru balon e bu ite maralon na ni me wulu lalon ite tar lalon no la dun ni me tar lalon ite kata trompe o dama ne ko ka trompe le wata wata e alaji karam ba jabe ni ne fo mama ko mum be sirin kase mas aten ki am masembe a ni ne fo wata wata ka hadma dun kata trompe o ko no because fo isi wulu lalon isi wulu nyalon ye neolon e ke tadu lalon no ni no hada mato barbutum be nya balano usen da ba an hisko e be si faram fanso mun nem banko be nya jelle ala deputy fonko ala deputy leader je musunde surwa musuke bande woni ita ban kamandin kate ita katalo ha anya finka anya mandinka ha fasa ya mara molo man ku modu ita da ko no ban arkada ke joten tunte mu ye ku modu ida ko no lo ya fu jama'e arkana ke joten tunte bi no mo barakanta male kanalo in banko ka ha barimbe president baro mba fen kara la ha ni ala din ke la sonta ni sanje sabo si ta be jila la ate madi si si ate si si kundan ko atensi sekunda ko mumbe fo mitolo ba fo pipeline ma fa no ba malo u sen dabo alfa to be sere meeting la ye ni moye mira u sen dabo alfa yala u sen dabo u sirma de sise kafo u sen dabo nyala ha be adam baro sanji se ban da fanan ba ko mal nta ba ko mal ngo kunu nara la interview moy radio to ako hayit leo foltron bari tele alo te keno la ka president baro ka bonde je sen sabo kuna ko tele ko foltron bari tele to keno la atele fo jan bi al bina la ku mo falina wala na president baro ko he ko sin sin nyun ku le al tele o baral sawo te nyindu o al sawo
ala sawota yinte because inali ya soto ala ala nato timande ala president baro alba wut la jere alba bont la jere bara ala ma ala nato timande because itel lot jam fan yakang ha gambia security be la re mol kan ha police secondaire so jaro be la rental kan na kuma ta ni krimba so kuma do ron e ba fala adam baro je ba fala je e ba fala je fatel malon sembe dole be banko ka mus sembo be lankene mareng fatel mo kalmata sembo le be banko ka mun fanam be lankene mareng hani fana jaje ke swata kono bar na fi ki arabe system mo ko no dron bar fi o fe alon ko imam pare do ko la adam baro la man sa kunda e ka america adam la trompende waranka anasinde hani de tema adam nasinde itela jahannaba suwa ikolo nasindi. Adama naa long. Because mwoda ka kurosu doke. Ibeete baile ya paaswa na fena. Because ite mamparedo kwa. Mumparete do kwa le soo samana. Ni ite mampare. Mumparete. Isoo samana do kwa. Bawa ite mampare. Ite malafi do kwa. Bankwala tanyato. Anala yuruwa. Ite malafi wala soo. Mumparete bankwala yuruwa. Anala nyato. Isoo samana do. Palasoto. Anyo hasidia. Anyo jahannaba taa kabirinten jaymane kabirinba mayulunde na baji. Hey ale adam baro jitenne ale be korral hey duwala ke tala ko woto folo ala dun ko wolta so nata mo kilu nata nan alka atel be adam baro dankata mono eske o danko se mota atle amrat le ala long ala sembo mo monta le yolon ala alfa cross ala tawti de ndaka yene fo gambian ko le tosuru hey adam la dun e karafonte le wose kala nyaudi ala na talika dan ka bo kende jamala bebe ni dunya kul mun ka do adam si mala an jata kende ala na lu mo kala muta fanan so fale al be nafikin ab ko ile al malo yije dauda nafiki hatron yije dauda nafiki hatron yije kurubu kurubu la damin ro nafiki hatron dun ni non to nyaad because rambo jata ko ay munfo ato nyata amanke kafu ko abe fonko la de kafu ko abe talenta le wonal waran kafu ko abe tojen dro halide UDP se o ke sadatle ya yeah. misilimo tano misilimo kataud feunta katao ke sadati Allahu akbar ale se o ke sadatle nimban ko kanja UDP yese o kese datle rambo e mun fa mantra UDP to nyen kande amantra to nyen kande yu rambo e mun fa kulat mu yalo ko to yale bakoto mun man sa si taw to bang je ara ka le mbula muhammad mun se fa ka le mbula atel ko haniye falsi si ale se o sika ka kese da eske misil mo tano ke masi boy gambe bang ko soro kai masi boy gambe bang ko soro albe ha mere man se amunal ten so la because ha la ya so da tele mina nyen kelen na ko man ta ka nyi banko ka alte man se so la because atele be muno ma atele mo kala wolo atele ma lo mo si fa ya de lo u sen dab because u sen dab o felen da tele atele on dunia be la fisir wala wot ala ju bay mun ken dela ni ala ala haju so lo dab o be baluring nyi banko kanjang ala haju so lo dab o balura man fa alama ne makila alama ala suli aman fa billahi nyankalin ne ala nin ki adam mota sabanan talakudilla bara ala hay solo da bole fata dron wallahi fata dron dunya bitene dron kay dunya kor ka kaw ku yalla dron naje bi usen dabo talakudiyo si bako ko usen dabo mo futa je ciao ala hay solo da bole man ta balureng ala hay solo dabu banio la balurin banko kanja usen dabu manson dalanta la kulit la naso mol ya chao kampong nkai kampong ala hay solo dabu ya abe usen dabu kuman la fala ko dakna ba fulay ko ni la badi ya nya kuntule kabrin dunya fo yomal bas bara ala hay solo dabu naje usen dabu be manya kerenta la jang usen dabo be lo abe haji la be ko kirantal jang ciao al haji solo dabo wala man alon ko lumanta balu no be balu ren abe kala usen dabo ma si botem banko ka bara al haji solo dabo man rabalu ren dunia akol ka ku awato do bije
watala baraka baka te mbadi mo foru mo montala njay man yo mbadi ngolu ngali kontong alto ane aljamola banko be ani banko e bantala ani muslimé kunda be be duala muslimo be kiliwo kili atone aljamola oto kamala kuma kango membeje be salamo ani hakilola kana hauji aliya lamu ani hakilola aliya korosi ka tu kuma kuma na fota watile bala e bajelele ate pala moko wote pala al salamu ani hakilola india mo siabe ale nga sambani hakilola be si mera fananko ila kumola ala mu mansoti mi yalanko ale ka kumo moy min ka fo oto ale nga kumo la moy nga hakilotu na mira ko sayata bayila bal wala dia akana mo bula kula imanyam min kala kana mo bula kuma fol imanyam min kala mo be salon ko saya wote bayila no tambita min nadia mula kumo membe tama kan banko kan ko membe keri banko nyin kan wolemu na nyaton ko nyin de dugare ali nga ajibe nga lamoy ala nenete lala fisiri walle o kan mamoje min na fisiri walle ya jawyata kumi adama baro mamoje mentili mbaliata ko adama baro mamoje mentulo ko liata ko adama baro ni bangun kam maji kumo be fotale aya nya kasi kumo bela min sa nafa abu ko ke menta nafa la kawlek woto hakili malu mili banoma asunyorala asalonko ay jam faleke al sinni lon fana ala nin jam falate adama baro mu jam fantumulete jam fantumulemu jam fa molemu kata jam faleke woto momondi iba bale si nyorala ni ma nyorala ala malo be dun najel momo ma nyorala ala malu lu wote mari fana be dun najate bayila woto albo adama baro bala adama mo molati mi yalan ko ala ko nyi te labanna nyato tata ay jede ala ferete benna ala kute benna ala kute tano nyato ay fero fere da beti nyala ado ala mansa ya nin ado kibir la menna wado sida pour ay ji o kamala ay son ko ko abe jilal na man son malo abe son na wala abo jela mol kam bim fay ay yalla moy ani hakil wala hani atari la moy adesata ba watu watu kumo membe foke nyanta wala moy la ñen taw moy lay futa bal ya tambire mo maasi bolet woto mbediam lay ani hakilola nga dua kay fo ala sa tanga ka sonno moy rewa ba hani say sonno mo ma rewa de kar min ka faama so ngala o kamala wato sida asalon ko ala man seyata continuer la momo ni baba la signorala man di amale ni di ala ne man tad di am kan ni di ala koku mo samuta ala mo si ala jibe woto kamala
ke diam way ay yak alay ay afan koros baake ala kool betula jilal dron ibetula jilal dron itata nyaato asakata ay ji naman ji malole ba ajindila wote bayila de abi jigiri menna kokula foñole babulu de foñu mondo wole babulu ay ji gol badara kuma ba fola mbadara le filen feren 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 adun asakata yi naman ji ko men ba taraje do yani malolam adingolo wo kamal safale ko kol siate mangi kilimote feya bantale feya tumo fana banta feya banta feya tumo banta ay ko ngo pare kelole la ndun keloni asi pare ala nde ko ngo nde ba pare ne nede adum be pare kane fana na be nyoboro tala dum babore wallahi babore na wallahi babore na babore na bodin dirinya jawla maborena brasi pare kuda kanan lañu borindiro la ngala kool banda ala kool banda le fere woto man toro men mena kaka mo kana ka fama de nimen ka futama na keme sodo je ifana metan soto lal woto al ñurala moote mi yalan ko mo nyanta ma koy la kadu ala fonga tan ma koy la kote ala fonga le ta ma koy kande woto mo kana kata la kaf koy ba ma koy la baay mol jamfa ite mol jamfa la site ma koy pour munga al ñur yala meme fula al ñurala tadi yake al ñurala al ñurala ni so fono ali ali ñurala al salon ko ni dia ko mo bantale al ñurala tari yake nali yoke ala si mo be ma koy sa allah si mo be konto ke dua mo liye ala ma ala yen sa oke ala ma ala yen tanka ala ma ala yen sutura adama ala jamfa kolongole ala ma ala ya muru akam alam mari ma sata la fonni siro alama ala yen so kayrala me min ni na banko to man toro men ba kono alama ala yen bonda kono ala baraka assalamu alaikum bete gambia jebel cisse neuy na len ci suba ci aljuma ji ma nge ni yo haji mang la gisse bunta bi ak fude maron nyaka sture bangeni ansumara dabo lamin dabo sol kamara bangeni yo sirif ba lamin haydara karara nuinala bangeni yo musud lamin bakari jajin dini yo mariama jamme dini yo mama in fat nyom fatu bo jangé suma jarbat yépp ma ngi lay nuyu ni yu gëna kaw nak waaw jarbat yombul di ni bëta gambé yépp nak ñom bay faalé ñepp bayuma kenn jibril faria ñepp ma ngi lay nuyu si aljuma ji di ñaan yalla rek kuma tuddu yépp ma ngi lay ñaanal yalla ñu yalla defal jamm may fa mu guddo andawet gi yaram da xal ñu setané musiba ak bala gambia yalla fa yalla tu ndox bu sedd février ñoy dégg yalla ñu ci dégg doy yalla buñu ko gis ci barké alcorane ci barké bes bi ci barké yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
sen mbokk djibel cissé nuyu na len assalamu alaykum bété gambie djibel cissé gay nuyu na len bu baakha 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 baakh di ñew tout rek pour am luma wax rek ci ñom haji li ñoo wax né Amadou Kora mune pour bara président bara dafa wara carte ala kango yende yena xamul Amadou Kora PPP la nekkon ñun xamnañ kene Amadou Kora ñok mom ñoo nekkon PPP Amadou Kora lum la wax lut Amadou Kora la tudda waxul la lu am su la de Amadou Kora moy suma tour wa nga ne xamne lolu moy deug Amadou Kora mustasama kadum te UDP nagn ma wax ñom ñi wax ne president Barossane makadum nagn ma wax su ñom kana fa sam kadum luko dare Cheikhou Dabo be last passing amul kenn ku fa sam kadum ci UDP all of them nagn ma wax du Amadou Kora du Adjiem Sek du Adji Soukay Naka do Lamine Ndambou Diba do naka Kemese Jambe do Cheikhou Dabo himself do si ñom ken the whole executive amul ken ku fi nekul di fi wax tay dung dang amut ñom ñep la te ku ko weddi ci UDP mang la invite te bété Gambia nga ne ma wax ma diw lan la waxon genn ci ma wax len ñom ñep ñoo fi taxawoon ne president baro ku bax la president baro Gambi lu nekk lañ ko taga amut luñ ko tagut so ne president baro ñu dal ci sa kaw sen president waji ngeen topal ni xama won man mi tax I don't know whatever lu ko naka dembo by force today ñaata yoon la fi wax lifti li di wax di fa genn tay bala ngeen wax kenn do len wax sen bop UDP sonko du waxon na len fi mané len tay len li ngeen def amut njeriñ amut sans li len dalon ci yaya jamme lu raw lolou dina len dal man ma len ko wax ci president baro lu ko raw dina len dal té limo len wax fi ci bédé Gambie dama len di wax na len tek len man lima wax dama ko tek ci table ku xamone UDP demba dan anda UDP demba té nga gis UDP ni ngi génné wallahi di nga xam na gisaguñ dara waxon na len né fi bala ñoo égat 2021 di ngeen bëgg gis yëlo do len ko gis mané nit ñi dofuñ Gambien si nanuñ kané hay dalu len waxna len ko du ben du ñaar UDP duñ wax dara lo xamna ni lu enu mana la lu nek degala lo xamna ni dina ñeriñ rew mi elek amut nañ genn wax lama li wax nañ ko fi lu ñeriñ rew mi amut mang la ne laaj tamen lu ko dalé ci Cheikhou Dabo be souf nañ ma wax lan lañ defal Gambia Adjiem Sek mu ngi ci rew mi di wor most amul fenn fu taxaw ne li ñoko fi def woné ko amut munuñ ko mané la local kama defuñ ko Gambia 25 years té ñu né ñoy parti bu mag way waxna le nalen seen parti bu mag bu ñoo titéro dinañ dembé dinañ ñoy nekkal di last party indi Gambia waaw last ñokoy jël Gambia fi xam nga tammi yaay jamm sax nit ñang leen topa ak ñaan fitna because ni dañ leen ndeké wo ñoy sétané réew mi lepp lu leen yaay jamm daan tek di leen ko wax dara du ci fet yeb deug la deugal nañ ko tay ko xamné sen parti la joggé fa la soso Gambien ci bugga ko yeen ngeen né do leen ko tek beut ak tranga bu mu leen defal yeb UDP sonko du waye waxna leen ko du ben du ñaar te beut bu yalla sakk dina leen ko wax c'est feek yeen ngi xey di xey ci president baro pour tek ko fitna
wala te ko gatchi gogu yef ci sen kaw laté lolen ko iné rek ci sen kaw lay kop because mo len defal traga ngien jaay ko ñakku ngor gu mu sek way jere gen def ma ñewat jebel cissé assalamu alaykum bété gambie jebel cissé nuy dalé bu fi koalé son bi taxawé ñepp ngi won ci jamm khalifa sallah mom rek daan genn wax te bala mo genn coalition bay tok wax liñ wara wax yeb ne ko li lañ d'accord li lañ ñoo waxal mu nekk sen spok passé mo genn wax ñepp andasi kërak ba UDP genné ñu balal leen genné ci kasso gi mu sen parti li da oyé président Baro Nabilay Moussa li yena ko dégg aduna yeb dégg nañ ko koku tay mo taxaw di wax ne ñu genné fi yaaya jamme mystique la bu indi fi président Baro ndaw ñak ngor naw ñak ngor kuko waxul waxu la deug ko xamne yow dañ de président bi li japp tej la kasso ñetti at yaang fa ba nga xamne ni fum nekk dé mo la déssé koku genné la ci fitna gogu nga cialit ba oyé ko Nabilé Moussa yow di sem passé ya mëna taxawat di oyé koku ku bon comme firawna yow lan nga mëna wax gambie ñu war la gom li lay lay gambien ci UDP lan lañ mëna wax réew mi ñu gom leen liñ wax ci président Baro yépp ak lim leen defal yépp tay ñoo mëna taxaw di wax ne président Baro nit ku bon la yaay jamme ko gon kon xana réew mi dañ ñom dañ seul mo kané be wara top UDP mané Fabakari Tomo Ndiata wax na len ko na len gambien ci duñ tennis duñ football fo len fekk kick len ñi munu ñoo wax réew mi dara bëggaluñu réew mi dara té duñ dem fenn bay wax né amuñ agenda né waaw li dinañ ko fi def li dañ defal réew mi li promise anything amut dara luñ mëna woné it né li ñoko fi def ci ñaar fukki at ak juroom way fu ñoo mujjë Gambia wallahi dinañ xamné Gambia ci naka haydalu leen ñoko xamal seen bop Gambien ci dinañ leen won na leen ñun suñ boppay dañ ko root bam fess del bala nga wax naan Isenu Dabo sosé la sanni leen Isenu Dabo moy ñoy xet bu fi uppa be paré di mingalé Sénégal ak Gambia aji yam c'est que mi fongé ne wirna ki xamna gis nga politicien soko naré nek bul aim sa réew rek dangay def sa research nga xam lan moy xew ci aduna bi ci yenen rew yi way yow xamulo Senegal gi nga xamne ya ngi bir Senegal xamulo sax lan mo nek Senegal na wolof mo fa upp deug wolof fa upp ni la ko wolof mo upp Senegal lolou bu deug la Gambie legi ni la ko wolof sax mo ñu upp Gambie gi nga romba gi ga deug ñi la ko wolof legi ñu upp Gambie legi keri yo dem olof la ñu lak lolu yalla ko def ñun ñi ngi la ko wolof sisi fa nga deg sisi wolof sisi de amanding jallo fa nga ko degge wolof ñepp wolof la ñu lak di sem a Senegal waye ban doomi Senegal nga gisseku mu nek president ni Senegal so yow fi nga mengale ak li nga wax dafa melni guddé abéccé djubut so politics da nga def ce risage motax manalé ni duñ politicien onasan UDP légui amul ben politicien bu fa nek ñi fa nek politiciens do leen di dégg ñuy wax
yow sa patili da ngi ni dem nga tobe jeexal be di ñipsi namo fayuko isero dabo nga amé réew mi 2 millions dollars fayu tax aji yam sek yow buñ la wara ekati na la demal to do wax isero dabo nako fayal sa tax bi jak kat because xañ nañu laaj nako waye fi ngeen né dem yi nak ñoño em ñoñu duñ leen laaj yow ku ur bu nga ur rew mi korop bi bu ga dé tax sax noko na nga fay ya nga am sa xaaliss bi di samp sa kër yi di naaw di tak baña fay tax nga nañu jox la rew mi xana xaye ñu dal nañu aji yam sek ak Cheikh Dabo wax ban parti leader mo fi amé tax amul dara lu wax na loyer yi fi nek te fayu tax bari na ñu lajuñ ko loyer yi mom légui du loyer mom légui politiciel la nañu dimbalé nañu wax ban parti leader mo fi nek ku fayu tax loolu lañu Cheikh Dabo loolu lañ koy laaj bum ñu wax loyer yi fi nek fayu tax loolu ñu suñu business mom du loyer légui politiciel la nañu dimbalé nañu wax nañu mama kadde fayu tax wala fabakare tobak jata fayu tax wala oji jalla fayu tax wala khalifa sall fayu tax wala amad ba fayu tax wala naka mama kadde fayu tax wala henry gomes fayu tax wala may fati fayu tax wala aissatou touré fayu tax ñooñu leen bëgg dégga mo mengalé ñu sax mo tané mu tané la wax dé bokuma ci mo gën du man kenn bokuma ci mo gën du man kenn té mom natango bi dém ñooñu muy dem li o loyé yi na loyé ya ngi fini fayu tax té waxuñ leen dañ ko laaj lool nañu wax nañu be sangam lay fay wala wer sangam lay fay suma xaliss bi bima amé rew mi li rek doyna gatché li rek doyo na UDP ñu impeach Cheikh Dabo in UDP party su fekkone parti bu réglé la parti bu bëgg rew mi la konon impeach nañ ko dat dé way jërëgen jëf Djibel Cissé assalamu alaykum bété Gambie Djibel Cissé yow di nga taxaw ragalulo rusulo nga joge banjul nek domi wolof dekk judo banjul dem ba ñaani taxaw fa di wax naan Cheikh Dabo sosé la yeen sosé ngeen ni kula wax na ñaane sosé rek ño fa dekk ñaane poli ño fa upp sosé ñaane façon xet bu nek mu ngi ñaane façon député bu nek xet bu nek na député ñaane yow lolu yep jangulako xamulako laccewulako nga dem di taxaw di wax lo xamul xana Cheikh Dabo mom kenn mo nek parti leader bu nek sosé fa Bakary Tom ak Diatta lan la APRC koku du sosé domi sosé la di ngeen ko deg moy taxaw di wax nan affaire sosé deg ngeen ko fenn koku deg ko am audio nako genn yeen UDP lay wax de waxuma ñeneen UDP lay wax koku fa deg nako wax Rambo Diatta député parti leader du sosé bay sosé yaay sosé judo bakaw magge bakaw yero bakaw mos ngeen ko deg mo wax affaire sosé ku ko deg na ma indil audio bi yeen UDP lay wax de waxuma ben kep ben parti UDP lay wax may fati Cheikh Dabo ko gina nek sosé ndax mako gëna dëkk ci réew mi aji yam sék yow lay laaj Cheikh Nour May Fatty mo gëna nek Cheikh Dabo ko gëna nek sosé ndax mako gëna dëkk juddu réew fo lañ déggé May Fatty wax affaire sosé ku am audio bi ci UDP dama ko indil ñaarango ñom ñep doomi sosé lañ fa naka Kiyanka bi Dakalati Bunja Dabo Bakary Bunja Dabo
sosé la bay sosé yay sosé muju do gambe xana isino da bako gina nek sosé da mako gina nek domi rew aji yam sek nda bos nga ni deg bu njada bo fum taxawé nan sosé nangam te ki ang la juddou li lay laaj gis nga mar bum la taxan nan potit UDP da ngeen mar fum nek ni way ngir yalla bu len nan potit su ndox amé ngeen rous li nga nek PPP be baye PPP jambu PPP moslo taxaw fenn ci plateforme tudde sosé ñemewuloko because xam nga ne ki fa lekkone domi sosé la mo li doon parti bi waye du tudde sosé deful bopom sosé bopom gambien la def bopom muy sadawra kereba jawara yalla nako yalla yeeram moslo xalat wax ci plateforme be tudde sosé ben xet li nga wax jeli uloko fenn fudut PP UDP maski ñewon ngeen mel tribalist ngeen te li moy diga ñima la wu tudal ñi ñep ay doomi sosé lañ so isero dawo mom kenn rek moy doomi sosé mom kenn rek la sosé wara sanir carte mom kenn rek la sosé wara top yow xam nga li nga ne wax moy wax nak sen surrogate yeb genn na li nga wax deug la fan la nekké deug fan la bëgg ñu wax fan né wax bobu du waxe tribalist lan la yow doomi banjul UDP day toj le waxon na len ko mané len su jinné bëggé Dakar ko é daanu way nak ñi xamul ño xamul yag na len ko wax na len parti mer la ci mer lañ ko sampa waaw dañ juddu ci opposition mag ci opposition te ci opposition lañu dé li moy dëgga jël gën jëf jëbël ci sé ansumana tunkara UDP ni lañ mel kenn rek li aji yam sék wax ni kenn rek genn né waxul ko waxalut parti bi bopam la waxal moy taal sen spoke passing ni lañ mel ici no dab bim fi guéné né e 5 years du ñom ñoo gënaati biñ duggé ci yëf 3 years joon na ñoo gënaati né wa ici no dab waxalutu ici no dab ci bopom sen parti leader taxaw di wax né rusut ragalut naan wa man waxaluma suma parti suma bop la doon wax suma own opinion dawlu daw yaram tal gennati ne ne aji yam sek de bopam la don waxalut parti bi koku mom dafa mbembem bu ewo delu fim joge fim jange politique dafa delu PPP la jange politics dafa delu UDP du placeam wala mu dem topi baro mo gënde biko parti bi wala mu delo APRC bagage mom bam joge PPP APRC la dem fala nekkol bi coup d'état am mu daw ñew UDP way de su xamone de mu delo APRC gum joge wala PPP bum ciosano fim jange politique fofu la wara delo way UDP dena waaw jëmo la def sa homework su UDP ñom ñoy parti bo xamna ni da nga ñew dug ñu use la be paré ci yow ñu faté la ana ki jabari bay malé bi kara bam dug ci da la gëna xam be UDP la xam azumana UDP dama len jéxal tak kérak ba daw soosu dugg ci amut luñ ko ekati ko mo ne bu jégi fo dégg mom la waye déggati nga ko
ni lañ mel dañ la ékati dinañ la suku dinañ la suku dinañ la suku suñ la munte yous da nga nek di wax di ngañ nit ñi di def lu nek suñ la munte yous bobu nonu do fa am place gisulo Modou Sabali fum nek ni mom lañ jital bayiko muy wax rek di def bes bu nga xamna ni gaara nañ ko kera la UDP di parasi mom yow UDP liñ la saga luñ la waxut ci aduna amut yow amulo dara lo def di baye parti bu melni APRC di dem UDP te yow xam nga ne tay buñ taxawalon APRC taxawal UDP lose sen deposit melni yow man di sometime jang kati li ñen ñu oyé dañ jang respect mo amone ci xalé bi melni dañ ay gis nga yakamti sa aduna yakamti lo am bum la taxat di def yenn yi jaruko te politics li amna lo xamne soko defé rek yaxu nga political society mom la xalé yi di def ci sen bop legi ngir yakamti sen aduna jeex na doko muna tay jagal té bo fi jam fayé ñu né reen ba deewen gisulako dañ la ko tuumal ben parti rek gambie mo fi nek di xasta di saga nit ñi di dekkal nit ñi fuñ dekkul moy sokko du ñom rek ka fi indi trouble ci réew mi ñom rek ka fi wax tribalisme mané léralal na len ko ñom kenn ñom UDP rek nekkum fi parti bo xamna ni mo nekk sen leader fi nekk soosé way de nga ñu leen di oyé parti soosé amut nit ñi leen ko oyé miste guñ ñom rek lañ fi di oyé tribalist parti may fati kenn oyé ko tribalist Bakary bu ñada bokk kenn oyé ko tribalist Fa Bakary to bong jaata kenn oyé ko tribalist because gisun ko ci ñom ñi nak dañ ko dudda ak ñom tribalist lay mako wax I can say anywhere li moy dega parti fitna lañ moto waxna len yeen gambie na len ku koy suba bala nga tek sa tank ci souf dal khos billahi minas shaitani rajimi fa UDP muslu len ci ñom de muslu len ci UDP faruñ fenn yene gi gis sen sirif cisse gis ngeen last video bi gis ngeen ko mu sol tiries jotna tisa waxna len na legi sarax la gambie ko kuñ ne demal outil saraxiti sa triyes jonne do ko am ana arzumana dabo ana karim touré ana ndjay serigne bi waxon nako ne ko ndjay demal nga tok bour serigne ya japp ko serigne bour yalla ci bopom mo la wax na la moko tan moko jubole ak dolem soy serigne lu bay waliyu ba sa mo ngi soron serigne ba gambia tay kuy nokki yang ci ron adama baro wera like it or not ndax serigne nga ndax li nga ndax la lay nga lo meuna don tay yang ci ron adama baro lol la yalla dogal mota kuy nax sa bop rek ku xamula UDP ñu fa xam bari wuñ xamuñ lu nguur xamuñ lanay dole nguur may wax fan yi ma ngi dégué ñuy waxi daano saret naan waaw anama president baro tissar ñaata tissar la xaliss fu ko jëlé ñaata moto yeen am ngeen gatch yeen ñepp ku nekk president baro jox la moto yaangé dawal waxulo ci dara moslo ko kondem fi doy rek fi am ride pour wax né president baro fu mu jëlé moto doy kep jeexna benen parti amul ride pour laaj fi president baro for nga jëlé moto wala tissar yéne fi di jëna moto yéne fi di défar tissa yéne fi di joxé rayda té yeen takulé langulé mané olof ndjay mu né ndout
kunabul way jox ko yefam nduti ndut UDP nduti ndut kunabul way jox ko yefam nduti ndut so len gore won ba ngeen baxé président Baro ngeen né délo seen yépp djibal ko ko way lepp lum len joxone mo ngi len ko baye du koy tuddo sax du len tuddo ki mo gore way dina gore adi jere gen jeuf djibal cissé assalamu alaykum bété gambie djibal cissé nuy dalé UDP ñoo fi yëkëti 5 years kenn ekëti wu ko gambie kon dem fi 3 years jo né ku fi tuddo 3 years ñu yobul la court ñoko fi ñëk wa ñu gos ñom loolu lañ fi fekk né Adama Baro after 3 years dafa resign ñu dem election loolu lañ d'accordo muy dëgg ñoo genn fi rusuñ ragaluñ fekki ñu né ku fi wax 3 years ñu yobul la court seenu daawo seen parti leader moko fi wax yeen UDP ba UDP daj amul kenn ku genn condemn ko amut du aji yam sek du lami ndambu diba du kema sen jamme du kenn si UDP du tal amut kenn si ñom ku ko wedi ñom ñep andon nañ ci ñu ne wa baxna bismillah ñom UDP de du ben parti gambi triyes jotna kan ko fi ekati wa UDP sonko du ñoko fi ekati wa du ben parti mota ba ñu ciop manelen UDP la du ken ngir set nak sen UDP sen triyes jotna yep ñu fa nek yep UDP support la surrogates ñu doon wax waxon na len ko fi du ben du ñaar ma len ken nekku ci li ku dul UDP jeno dabo rusut ragal mo dem ote press conference mu taxaw ne legi Adama Baro dafa am pour wacce 3 years jot na 3 years dafa wara wacce because mo joxe won ne dafa wara wacce 3 years jot na lolo doon agreement bi support na 3 years jot na moko wax li yep UDP mom keda ak sen parti deglu len mo bu baax 3 years jot na UDP ñu jox diko campagne nan décembre mba wutula laika ñambo be Adama Baro wutula laika ñambo mané ha mané ma len so len ko wuto ngeen ebe ko ngeen lekke jiko na keur isenu daba wayde marak ebe dina len ray su fekke décembre ngeené haar pour wutu Adama Baro Adama Baro mo wuto gu len ko li wax na len ko mané len tey len tek len sen tank tegel tey len dem len 2021 ngeen defar sen parti bi mom la len gëna gisé way 3 years jotna bi di ngeen fail wax na len ko won mané len man luma len wax fi ci table bi la koy tek naxamu ñaar yépp UDP ñoko fi ekati demonstration ben parti ekati wuko fi kudut UDP Khalifa Sala ngari genn mune len tey len ñun ñoo waxon 3 years jotna way bañ ko wax xamoon nañ ne constitution bi 5 years lako may kat mune len li gentleman agreement la suko onay baxna suko onaw amna right pour continuer 5 years am man manuma ci dara ken manu ci dara te ku genn na dang koy forcer yaangi coup d'etat ñu saga ko be tofliko mune len baxna doy de duñ bok te ku bok bok la doy li leerna gambe yeb deg nañ ko sala ngale oji jallo de xuma la sere ko da be bir kama ñu oku famit mune len xale yene gi ni li ngur nguru fi bu len ci bok man de duma ci bok bu ken genn ci mbedd bi man duma genn suma jabar du genn suma dom du genn
té parti leader yi ngay gis gambe yépp kenn du génn domam du génn isino dabo du génn jabaram du génn domam du génn mu ne len yeen nak so len génné yeen la ñoy door yeen la ñoy troxal yeen la ñoy japp ñun ñi nga tok suñu kër ak suñu njabot di enjoy mu ne len bu len ci bokko de li la len advice ñoo ñu dégg nañ li len OJ advice PPP mom waxi nopi mom na len nak bu kenn du bok té ku bok bokku lo PPP li yépp lèr na ci réew kërak ba gaay gi ni démonstration gis ngeen fa Issénou Dabo yi xuma la Issénou Dabo di exécutif UDP yépp kan ngeen fa gis aji yam sék ñabota ma ngi banjul mom mu fa dem na Lamine Ndamou di ba dem na demul naka badi bu tok fa di enjoy life ak domam ak jabaram Amadou Kora mu doon bari wax naan ku ci dié dem aljana gis ngeen fa Amadou Kora gis ngeen ko fa gis ngeen fa jabaram japp nañ domam mané len lum len wax lu Amadou Kora la tudda waxul len deug Madi Cissé sen député bi Serakunda West mo doon bari wax di fëgë den gis ngeen ko fa kërak japp nañ ko japp nañ jabaram japp nañ domam mané Gambia xam len ñan ñoy UDP sonku du luñ len wax lu dut UDP lañ yelo lañ waxul len deug jërëgen jëf ngo ansubana dabo sañ nga dom kilo natile sañ ñanta wuñ ñu dom kilo di kañala mol be Gambia be ani ya samba fana naka MPP parti auto ñing la mo dom kilo ti fo UDP nduti ndut ku nobul way jox ko yefam nduti ndut UDP nduti ndut ku nobul way jox ko yefam nduti ndut ya je president baro ay min di UDP la be mo be yalone dunya be yalone bari president baro bu ko lu dolato kafo nga ninke UDP nga ninke UDP nga ninke pour que UDP tofo hani bari UDP lum every day ibet president baro ha fana ni moto la ay moje li di moto la UDP le hani sa hani bi wo moto ba bulul le UDP iba borindi la ay fenk UDP ata bu ko wot foto fo fa wolati ne nga fay ko surwala ko nduti ndut kunabul way jox ko yefam nduti ndut wolle mu toñati ñi donkilo nak nga natile ya di kenyolo ngol be Gambia ya moy nimbarak.